waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bamba maa ngi lay fay nuyu di la nuyu yow di nuyu sa caméraman yi ak waa Sénégal set yëpp di nuyu mboolem internet yëpp di ñaan li sama sëriñ doon ñaan Oustaz Ahmad Cissé atalallahu baqaahu daan wax naan allahuma inna nasaluka xayra internet wa xayra ahliha wa xayra ma fiha wa naudu bika min charri internet wa charri ahliha wa charri ma fiha. kon ñu ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne ñu ngi ko fi wax yàlla na nekk njëriñ ñeel réew mi yëpp incha allahu taala. Oustaz li nga ma waxoon ay at ma daal di koy gis li nga xam ne moom mooy fan yi passé mooy ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ak Khalifa Sall bi ma doon wax naan ma Ousmane Sonko wartu ànd ak moom parce que ñun ay warkat la tey ñu ne gis Barth ak Ousmane daal di tàqalikoo te Oustaz loolu noo def ba xam jàngat boobu. waaw bi si njëkk mooy am na ñu nekkantel di waxtaan ak ñoom lu xóot ci politique te barki dem mujj benn njaboot bu nekk bitim réew woo ma ne ma danga ma waxoon nangam ak nangam juróom benn yëpp gis naa ko léegi juróom yaa ci des parce que fukki mbir ak benn laa ko waxoon bokkoon na si baat yu ma daan utiliser buñ daan wax man ak yow dama naan la Barth dafa réew noonu laa la ko daan waxee donte léegi mën naa ko woyofal parce que maa ngi koy ñeewant ki ci desaat mooy Abdoulaye Mamadou Guissé doon la tudd ñaar ne leen waruñu woon ànd ak ñii ci coalition bi wax leen ne leen it fii ak 2027 ba 2000 fa ñu jëm bu ñu taxawoo ci seen bopp mën nañoo jot ci nguur gi wala ñu am doole bu rëy ci réew mi waaye mbiru Barthélémy Dias boo comprendre lu dëgg da nga naan dafa am acharnement wala nga wax ne gars yi dañ ko ind daf ci am parce que mbir mi ngi commencé ci benn chronique bu nit def wane ne Barth nit mën na ko saisir yóbbu préfet ñu jëlee ko ci maire bay naa ngay profiter ci l'occasion boobu préfet jël yóbbu fa mu war a yóbbu ñu jëlee ko ci maire mu xëy dem bëgg fa def conférence de presse ci loo xam ne doona toog def nga sa recours demal nga toog nga xaar wolof nag day wax yaru lum la mayul rek du la ko xañ réew ñàkk kersa it lum la xañul du la ko may yéenewuñu ko lii parce que doon naa la wax moom ak Khalifa Sall ñu ngi mel ni ñuy dund rek mais dee nañ politiquement te Barth deewagul sax gis nga buñ demee ba recours am génn bañ ne ko doonatoo dara mooy dootul doon dara ci réew mi du mairie bu Mermoz du mairie bu Dakar dellu nag nekk nit ànd ak nit ñi ci njëkk ak ci teraanga ak ci dal ànd ak nit ñi catholiquement moo koy mayaat leneen mu mën ko am ñii mu jàkkaarloog ñoom mu xeex jël ay stratégie lal ko pour xeex ak ñoom ngir jot li mu bëgg a jot ci façon bu gën a dal parce que yàlla bi muy wax ci nguur dane tooti waxul tootil mulka man tashaaw tooti mooy lu éternel yàlla dala koy jox ba faw dootu ko dindi waaye yàlla bu ne tuutil mulka man tashaaw nag mooy bientôt da koy dindi ci yow joxaat ko sa morom parce que mbuuru yàlla gi rek moom mooy éternel kon Barth man maa ngi koy ñeewant gëwuma benn yoon ne injustice la gëwuma ne acharnement la mais 80% ci sénégalais yi bu ñu ko yéenee lii rek comportement am la ak melokaanam ak façon de faire am nit ki booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci njëkk ci teraanga ci dal ci yiw ci fidèle waaye munoo nekk ak nit ñu xëy dugal ko kaso nga nekk ci kawam di acharné ba yàlla xëy nattu la rek ngay bëggal jëleeb en ko day delluwaat ci aduwwun ba'iidun yata'ajjamuni aw sadiqun hamimun malaktahu amri yàlla doxeewul noonu te ñun ay jëmmi yàlla la ñuy dox ci kaw suuf nañ jéem a dox doxinu yàlla waaye ànd ak nit ki tey ay intérêt politique tax nga bàyyi ko ngir yaakaar leneen te xamoo lu ci kanam loolu leneen la man fukki mbir ak benn ya ma waxoon yépp day ñëw fi ma ko teg nag mooy ñun man ndongo daara la fi ma fekk nii ci àll bi la su ma jàngalewul maa ngi fii di bay lu ma gis ne mën naa ci jëlee dara ma jëlee ko ci li koy ñaareel mooy toog nekk sama business en tant que ndongo daara léeg-léeg nag nit ne la laajal xoolal ma ci nàngam nga xool gis luy xew fii ba 2050 boo ko waxee nag ku gàtt xel rek da koy dindi mais Barth li ma waxoon ci moom day dañ xanaa mu jël mesures yi ci aju mu jël ko soo ko mën a nekk nit normal toog wuti la muy wut maa ngi koy ñeewante nag di ko ñaanal yàlla recours yi bu ñëwee mu positif ba mën a delluwaat ci maireem 2027 ñu dem élection bon que le meilleur gagne moo xam présidentielle la moo xam législative la moo xam leneen ak leneen la ciy cëram yàlla jox ko waaye man de maa ngi koy woo ci mu dal maa ngi koy woo ci xalaat gis nga moom mooy seul nit koo xam ne dem na élection
battre campagne am nekk ci la muy nekk ba perte maireem parce que élection yi Barth xamoon na ne même bu nekkee député du siège kon warutoon fi nekk di ci wax bañ koy yóbbu ay indi coow ba ñuy dem ndar di fa xeex ba ñuy téye ay élément am te à tout moment mën nañ ko ci poursuivre loolu yàq la baaxul ci moom man wax naa ko sama benn xarit Modou Maroon ma ni ko Barth su ma ko jege woon dinaa ko wax pour mu battre campagne même bu gañee du siège te itam mën na fi am pour perte mairie bu Dakar te loolu daanaka ñëw maam 60% ñëwagum na parce que mairie bi pertekul ko carrément mais moom la gën a jege li may ñaan mooy yàlla buñ ko poursuivre après ci mbiru li ñuy wax naan nañ xool mairie de Dakar maanaam presque 500 millions xaw ma lan xaw ma 2 milliards ci ay douche boo xam ne benn bu nekk dina la coûter 10 millions loolu man kenn musuma kaa gis sama àdduna loolu yàlla na ko ci yàlla suturaal bañ kii ko ci beneen bi ma koy lancé comme appel yaakaaruma ñu mës a xamante yaakaaruma ñu mës a gisante ñu dem xooli ku xam ku jub ku maandu ku yaru kuy liggéey nag di dundee ñaqam mu jëflanteeg moom ci taddi wiraat musiba yi mu nekk yàlla dina ko ci musal te la muy dabu comme cëram dina ko dabu ba jot retraitam dund retraitam tranquillement mais jamono bi mu ngi ci ay guddi yu lëndam parce que ci temps subata wol maa nii lay dox. ñu gis ki nga xam ne assemblée nationale bu bees bi ki nga xam ne moom mooy Sonko moo nekkoon li nga xam ne moom mooy tête de file bi nga xam ne moom mooy Pastef bi daal di gagné élection yi am 130 députés jël El Malick daal di koy def li nga xam ne moom mooy président assemblée bon jàng nga ñuy defar ci El Malick en tant que jeune ñu jox ko li nga xam ne mooy président assemblée nationale. président assemblée nationale nag ku dul pànk mënoo ko yore te El Malick pànk la. beneen bi ci des ku mënul xalaat kan moo war a mën a yore assemblée nationale mënoo fal président assemblée nationale te Sonko mën naa tànn El Malick pànk la parce que li gars yi di wax dina wax fu ñaari baatam yu dëgër ne pat li gars yi wax la ñu appliqué comme si que li daloon Moustapha Niass dalu ko du ko dal sax mukk li daloon suñu waalo bi te mu jugee koo fa ci mu nekkoon après Moustapha Niass Amadou Mame Diop dalu ko lépp mu ngi tegu ci yoon. te tamit kuy joxe ku képp koo xam ne yow war ngaa démissionner boo ñëwee amul lu muy maslaa da ngay démissionner pour chaque fois mën a wax ku mel ni Guy Marius Sagna it dana taxaw demander démission mbooleem koo xam ne war ngaa démissionner soo ko jël sa poste député moo obligé la nga def ko wala waroo fi am kàddu waroo toog ak ñoom juste El Malick jàmbaar la borom fit la ku mën tontu la ku mën wax la pànk la kon mën na nekk président assemblée nationale te sax man foofu laa ko gën a gis moo tax ñu bëri bu ñu doon wax naan Sonko dafay jugee ko primature ñëw assemblée nationale laa ne loolu warul mën a nekk parce que ñam fa nekkal ay mag lañ ñoo xam ne yaruwuñu xamuñu njëkk xamuñu kilifa fa la ñuy nekk déstabiliser ko perturber Sonko ëpp na loolu entre parenthèse sax maa ngi gis Barthélémy Dias di wax ne moom 56 milliards am yi mu nekk comme budget ak Sonko 11 milliards moo tax Sonko soxoree ko parce que comprendre moom liñ ko dénk en tant que 56 milliards moomu ko Sonko 11 milliards am yi moomu ko donc kon nag assemblée bi sama maa ngi suivre lépp am na nag lu bari maa ngi koy xaar te mën naa ci lancer wàlle appel ministre Moustapha kii Guirassy waaw Guirassy mi nga xam ne moom moo yore l'éducation nationale ñun en tant que talibé nañu gëstul lii budget 2023 2024 yi nga xam ne voté woon nañu ko Macky Sall taxaw fii jëm ñaajo wax ñu nañu budget bi dañ ko def ñaari xaaj benn xaaj bi day dem ci taalibe yi ñu recruter ci ay jàngalekat jënd ci ceeb jox ko daara leneen ñu jox ko ñu ko war a jox man budul Kaffrine xaw ma fenn fu ñu jël ceeb joxe budget boobu na ko lijjanti xool lan la quoi fan la dugg fan la ko Cheikh Omar Anne dugal ci la parce que Macky moo ne woon ñaar lay nekk benn bi ci taalibe yi la jëm ñu recruter ci ay jàngalekat man de maa ngi ci milieu boobu xam ci ñu dul jeex nekk sant Dramé dëkk Saalum nag nga xamante ni boo ne daara Dramé ngay wax boo ne alxuraan ñoom ngay wax kon xam naa ay jàngalekat yu dul jeex nañ ñu wax ñan lañ jox ceeb bi ak yan jàngalekat lañ ci recruter ak budget bi lan moo ci des fu mu toll ak lan la ci def loolu moom appel la bu ma koy lancé beneen bi may nga lancé ma ko mooy ñun ñu dëkk fii nañ ñu dimbale ci ndox mi courant bi mu accessible parce que bientôt ñun ñëpp fii lañ bëgg a tuxu si amuñu pexe parce que mënuñu dëkk ci ay location yu dul jeex mais loolu daal Moustapha Guirassy nañu si dimbale mu wax ñu loolu fan la mucc te itam concours bi gars yi def en tant que jàngale ci alxuraan beeg yooyu man sama rakk mi ngi ci di ko def pour dugg ci école yi na am suite nañu recruter ku nekk fa nga war a dugg nga dugg fa ku nekk fa nga war a jàngale nga jàng ñi nga am bac
état bi ñu gaaw leen a orienté ñu mën a dugg ci enseignement supérieur wala ci l'éducation nationale bi liggéey. Oustaz ñu gis li nga xam ne moom mooy amnistie nationale bi gars yi bëgg dindi c'est-à-dire pour juger waan ñi nga xam ne tey xale yi mujjoon a ñàkk seen bakkan si li nga xam ne si émeute bi tey amnistie boobu Oustaz ban jàngat nga ñu siy defaraat. waaw gis nga amnistie caaxaan la xam nga damay wax faral di wax gars yi am sama benn xarit mooy wax ne ma da musuma wax cour pénal international mais dama naan cour caaxaan international mais amnistie bi caaxaan rek moo ko laloon bokk na ci lu ma gën a gaaw a bëgg ñu dijjati ko fi ba mu set lijjanti loolu parce que man Moussa Dramé bii ñu rayoon Ndofane sama grand frère la mbokk nañu direct mbokk moo ñu liyee waaye ñu fi ci dee ñëpp ay frère lañu man ak ñoom loolu nañu dijjati amnistie bi teg ko nale te xam ne caaxaan ko lal te lu caaxaan lal jëmul kër ñu teg ko nale atte ñi te bañ a déglu ay Ismaïla Madior Fall ak ay Aïssata Tall Sall gis nga mag xam nga Zuhayru dafa waxoon ne tisat sa imta takalifal xaya wa man yaash thamanina xawlan laa baalaka yes ami dund dafa bëri benke ñenk mais am na âge booy toll yow war nga tàyyi ci benke ñenk koy dund Ismaïla Madior Fall toll na ci âge bu mu war a génnee ci benke ñenk koy dund ñàkk jom teg ko fii muy jéem di kenn man de ay étudiant am yi mu doon jàngal nekkoon fi université en droit man dañ maa jaaxal ñooñu waroon nañoo génn wax ñu lan lañ leen doon jàngal wala Ismaïla Madior Fall mu dëngu boppam wala mbon boppam bay jël comportement bii mu yor di ko fi defee en tant que avocat avocat Aïssata Tall Sall moom itam kenn gënu koo xam li muy wax lan la nañu génn ci seen yooyu man sax bu waa Pastef sama xel dal na ci ñoom moom kenn du leen fontoo dinañ ko voté ñu dijjati amnistie bi teg ko nële jël ñi rey sunuy doom sunuy rak sunuy frère atte leen parce que dégg naa ministre yi mu wax affaire Fulbert Sambou ak ñoom seen yëpp nañ ko lijjanti ku jar ñu woo la dij la laaj la bu ñu la waree dóor ñu dóor la bu ñu la waree tëj ñu tëj la bu la waree sanctionné ñu sanctionné comme atlis tam amul pour ku rey ñu rey la na loi bi wax ñu def leen noonu mais amnistie moom caaxaan moo ko lal ba tey nii ci caaxaan lañ nekk nañ ko dijjati fële comme am nañu majorité ku am 130 députés lu la neex mën nga ko faa dogal ñu jëlee fañ parce que ñeneen ña fa des amuñu lu ñuy exiger lu ñuy wax salaire leen fa bàyyi parce que seen wax bu jëmul kër kenn du ko jëfandikoo ñu àtte ñoom mais amnistie bi moom nañ ko tegee ne le te lijjanti ñu rey ñii lan la ñi sàcc suñu alal ñu delloo suñu ko ñu jël suñuy suuf ñu delloo suñu ko ñu doon jox ay marché ñu koy njaag surfacturation yeeg yëpp rek ay yaama neex yeeg ay joxi yëpp nañ ko fi dindi lijjanti loolu delloowaat ko ci askan bi parce que ñëpp sonn na vraiment loolu daal moom la ñuy ñaan état bi ñu defal ñu ko. si wàllu amnistie bi boo gisee ki nga xam ne moom moo nekkoon Antoine Félix Diome moo nekkoon ministre de l'intérieur du Sénégal jamono jooju. moo fi doon taxé gars yi de FDS affaire gars yi dañ calculer de rebelle c'est-à-dire tey moom kenn déggu ko fenn ñoo ngi wax affaire amnistie mais ba léegi kenn xamul fan la Antoine ne est-ce que jot ñu woo ko. bañ ko waree woo dafa yàgg man ci début ba laa waxee ne Macky warul woon génn Antoine Diome ba fii nii buy wër dëkk bi di taxawaal di lekk ceebu jënam man daf may jaaxal. parce que gis nga dafa am dee yoo xam ne ak la ko sabab yëpp ñii biñ toogee assemblée nationale ba Diomaye ne lundi dinañ commencé liggéey loolu lañ waroon a ñëw diju fa def fa ne buñ vote lijjantiwul lii ñii duñ fi génn gis nga Antoine Diome acharnement bi mu nekkee woon ci kaw nit ñi reewande gi ñàkk kerse gi muy moom ak ñoom Mansour Faye ak Moussa Bocar Thiam ak ñëpp xam nga sax am na si ñoo xam ne da ngay xam ne ñii ay sàcc lañu ñu réew lañu mais nekkuñ di acharné wu ci kaw nii mais da ngay def loo neex ñëw dal ci kaw nii Antoine Diome man ci ñu ko gën a mere ci réew mi ci laa bokk parce que bi mu nekk ministre lam doon bàyyi muy jàll ak lam doon wax ay rebelle ay SDF force occulte man tur yooyu noonu yëpp moom ci nguuram laa ko dégg ci maam yooyu xalaatuma woon ne sax am na xalaatuma woon ne existé na man politique mosuma woon intéressé ba keroog bañ àttee Sonko ne ko defoo viol mais daan ko ci loo xam ne dégg naa waaw corruption de la jeunesse nga xam ne xaw ma ci Socrate lañ ciy gëjee daan nit man ci laa ne nag bon man faaw mu jël position politique te bientôt damay dugg ci parti di wax comme ñëpp parce que lii di xew ci réew mi ku ne yow maanaam neutre nga rek complice nga parce que warul am warul jàll loolu dañuy ñaan état bi ñu gaaw ko lijjanti ci ñu mu gën a gaawee mbooleem nitu nguuru Macky Sall man ku ci defut gëwuma ko moom ñëpp lañ war a téye dugal leen ci gétt tëj kuñ ci soxla xëcc tëjaat ñi ci des wax ak yow buñ paree fañ la war a teg ñu teg la fa ba jamono neex ñu xam la nag lan lañuy régler mais lii ñu man sama xalaat ñoom dañ ciy bëgg a yéex parce que 8 mois doy na sëkk dañuy gën a may nit ñi ñuy daw di génn di dem ak a ñëw
loolu kenn xamul lan la parce que ñii lu ñu def waruñu leen a mën a bàyyi benn une heure de temps ñuy noyyi wala ñuy xalaat fu ñuy jaar pour génn réew mi wala fu ñuy xalaat di fen te gis nga Sénégal am na fi ñoo xam ne am nañu ay nit seeni nitu bopp yoo xam ne mën nañoo defar soutien ci seeni biir kër làq leen fa bu ko defee ñu naan génn na réew mi ak dee naag dañ ko nëbb ak lu kenn xamul loolu il est temps ñu lijjanti ko am na ñoo xam dañoo gàddu àq bu fi mu nekk nii talatuñ dara mais nañ leen woo delloo si leen ñu lijjanti suñu alal lijjanti suñu bakkan ñu rey mbiru Imam Ndaw nañ ñu ko lijjanti man loolu dafa maa metti ilaa yawmina hada parce que Imam Ndaw deewam jam na ci nguuru Macky Sall te moo toog wal fajri salon d'honneur expliquer fa lépp loo xam ne am na ci biir kaso bi ñu ko nekkoon loolu nañ ko lijjanti ci ayu kan la woon kan moo nekkoon responsable ba ñu wax ci lii lan la ñoom Moussa Fall ak ñëpp ay sniper yi ñu jàpp ak yëpp di muy wax ñaan muy wax na wax benn yoon ñëpp génn ñu jël leen indi lijjanti suñu réew mi parce que lii nii nag ba léegi feexaguñ ci xol yi de man de bokk na ci lu tax ma bëggoon ñuy jugee ko fi nañ lijjanti ñaawtee fi xew ci réew mi dund gi wàññi ko baax na kat wàññi lépp baax na courant beeg ndox meeg yëpp waaye tamit lijjanti lii nga xam ne mooy ñaawteef ak bon ak tuut ret yi ñu fi nekkee woon loolu itam baax na te yàqamti nañ ko. saa si affaire Imam Ndaw boobu nga wax sax si laa bëgg ñëwaat mooy Imam Ndaw jamono ji ñoo ngi gis ay vidéo ñoo ngi ñëwaat xale yi ngi koy dugal naan justice pour Imam Ndaw léegi nag si loolu noonu la ñu bëgg a xam oustaz tey xale yooyu di ko wax si ñu justice si wàllum Imam Ndaw boobu xale yi ngi dugal vidéo wàllum TikTok di commencé di ko laaj justice pour Imam Aliou Ndaw léegi oustaz loolu dañ ko war a xeex wala xale yi ñoo war a porter combat bi pour li nga xam ne gouvernement bi jóg si. man de ku ko yàqamti laa man te bu nekkee ñii dañ koo bàyyi mu sedd wala ñu yéex ci dinaa leen mere lool mbiru Imam Ndaw dafa war a gaaw dafa war a way dafa war a leer lan la képp koo xam ne dee nga yàlla moo ko ndogal waaye li kulli shay'in sababun loo gis rek dafa am sabab tey mënoo ñëw fii fekk Bàmba mu toog nga jam ko ay jam yu bari dem toog te naan yàllaa ko dogal certes yàllaa ko dogal waaye li kulli shay'in sababun mooy li kulli qadrin sababun xale yi nañu woy di ko publier di ko réclamer di ci waxtaan ak a wax di ci def lépp lu ñu mën ba mu dugg ci nopp ministre yi yëpp ba mu dugg ci nopp président de la république ba mu dugg ci nopp société civile bi donte man jàppeetuma leen ay nit yu normal ni ma considéré ay Jamra sàmm jikko yi noonu laa jàppee société civile bi rek waaye nañ ko wax rek ba ñëpp dégg xëy na bés ñëw yàlla toqal ngalawal dëgg ci seen nopp ñu appliqué mais loolu dafa war a leer te man ku ko yàqamti laa mbiru Imam Ndaw mbiru nit yi fi dee woon mbiru càcc gi am ci réew mi dama kaa yàkkamti lool yàkkamti naa waa dund gu wàññeeku de waaye loolu yàkkamti naa ko lool nañu ci dimbali. si wàllum jamono boobu keroog dem naa jëli ko li nga xam ne mooy vidéo yëkkati na ay kàddu ne ñi nga xam ne moo ñëwee féministe ba doon xeex fi nga xam ne viol moo bokkoon ñu àndoon doon xeex ba ñu def viol li nga xam ne mooy fukki at mais nee na tey ànd ak ñoom si nga xam ne marche bi ñu bëgg a def yaramu neen génn nee na képp koo si def dañ la tëj wala ñu jàpp lu dóor la téeméeri at. duñu tëj kenn wala boog duñu jàpp kenn dóor ko téeméeri at moom xëy na mën nañ leen a tëj parce que loolu acte contre nature la baaxul Mame Matar Gueye bu dee Jamra moom kase la na ko wax nit ñi bu dee am na ñu ko sekkal na woote waxtaan ak ñoom gis nga dafa am taxawaay boo xam ne bu mauvaise la muy moom ak Makhtar Sarr ñu war a jéem a defaraat la ñu yor nga xam ne ñoom ñoo ko kidnappé nder képp ko rek toog ko di ci jël ay position wala di ci wax nit ñi di leen ko xoolee arab dafay wax ne fi nga bokk ba booy jël sa position bopp sax bu ñu lay taarif maanaam di def contribution ci yow dañ naan kat ci waa nangam la bokk tey man mi toog fii tey Omar Dramé ci sama turu bopp ci laa jëlee sama responsabilité di wax et que am na kuréel yoo xam ne man ci laa bokk am na ci yooyu maa ko jiite am na ci daara joo xam ne ci sama tur ci la nekk maa ko jiite tey ci sama turu bopp man laa wax Mame Matar Gueye bi ma kiyee man publication bi ma njëkk a gis benn boy bind ko mooy aka yàkkabti affaire awra parce que nit ki waroon nangu ñu di la idaafa ci lu mel noonu à chaque fois ci yooyu rek ngay waxee ak bëri yoo xam ne war nañ ci mën a wax lijjantil ñu loolu ñoom ñëpp ñu ngi fi woon bi ñuy ñu fa ñoxo baay ak Ndeye Saly Diop Dieng di toroxal fii ñoom fii la ñu fekk tasi daara jàpp sëriñ daara yi tëj jël ay xale yóbbu ci ay dancing ñu leen di feccloo ko footballoo yooyu noonu yëpp mi ngi fi ilaa yawmina hada lañ ca defoon Macky Sall boog li mu waxoon da koy yóbbu ci daara recruter si ay jàngalekat joxe ci dund
xanaa loolu la joxoon njëfu ñoo ko jaayee Ndeye Saly Diop Dieng ñu ngi toroxal daara ki tas nañu wax loolu lu mu doon. Maam Makhtar Gueye bu Jamra na woo ay nitam waxtaan ak ñoom ci seen projet Jamra lan la tekki lan la jur fan la jëm ak nit ñi. féministes yi nag li ñuy def nii yëpp Maam Makhtar Gueye mënu cee jël position parce que du juge porte plainte la mën juge bi def lu muy def. jigéen ñi nag gis nga man xam benn féministe laa xam day toog mu bëgg maa convaincre ci lépp lu mu nekk mais man féministe yi moom ci boppam ma xam amul kilifa amul sax jëkkër faram moo ko trahir rek mu dund déception di jël position nekk féministe dégg nga sonal ñëpp ñenn ñi amuñu kilifa ñenn ñi sëy nañ ba tas ñenn ñi amuñu far loolu noonu yëpp ñu jël ko rek en ko xëpp ko góor ñi loolu problème la fii góor ñëpp dund nañ trahison man jàpp naa ne sax trahison yi gën a métti ci kaw suuf maa ko dund te am na keneen koo xam ne boo demee mën na jàpp ne moom a gën a tar ak yeneen man sama trahison bi ma si jógee dama ne man dootuma takk jullit chrétien laay takki ci samay mbokk yëpp maanaam jël position ma bàyyi chrétien bi dem takki koo xam ne bokkiwuñu aadama ak awa tey yooyu noonu ñëpp dund nañ ko féministes yi nañu del siwaat parce que inna nisaa nacha'na fi ummiyatin radaat rijaalu jahalatan wa hum wala loolu amul solo buñ dofloo ba def ko nag dinañ am lan teg yoon te itam viol yi mën naa yokk de parce que di nga dajeeg benn Moustapha Sakho bu doy waar mu song la boobaa mënoo ci dara def sa manifestation déshabillé wu jaar Sandaga beeg yooyu ak boo yi nga xam dañuy liggéey ba ngoon ñu dem géej entraîné ba taxaw sonn bay bëgg dee mën nañ dal sa kaw te bu boobaa lépp yow yaa leen ko yóbboo nañu delluwaat waxtaan maanaam dóor jigéen toroxal ko saaga ko maltraité ko wor ko viol bi yëpp metti na man yàggul dara for naa benn soxna fii suñu koñ mu wax ne en ay 3 heures du matin la ko borom këram génne fekk ma jógee conférence lu ko ñëw ma wax ki ma àndal mu taxaw ma yeb ko ci oto woo sama benn jigéen fii mu yóbbu ko mu fanaan ma xëy woo jëkkër ji di wax ak man wax bu réew yooyu noonu yëpp lu ñu war a topp la lu ñu war a lijjanti la mais man féministe yi ma xam nañ xoolaat seen bopp nit da ngay am kilifa wala nga am borom kër mbaa nga am copain bu ñu la wor rek wala ñu sa sëy tas nga dem nekk ji féministe def fekk face góor ñi yooyu faaw ñu réglé ko xoolaat ko mais Jamra amul position bi mu si jël moom jëfam rafetul ci réew mi Wally Seck nga songu bu subaa nga songu rangu ginnaaw suba nangam mais kooku nga woo ko defar ko moom moo gën ñoom Wally man de benn waay laaj na ma fee sama dar sa noo gisee nangam ak nangam waaye ma ne Youssou Ndour de mën naa ko seedeel lenn mooy jàmbaar la Youssou Ndour man moom laa gën a miin ay kéem ak réalisation jàmbaar la léegi nag la nekk ci biir jàmbaar gaak dajale nit ñi dajale nangam yooyu ay détails la yàlla moom mooy dogale mooy kiiwee am na ñoo xam ne tey ci wàllu yàlla lañu nekk ñoo gën a yées looy xalaat man xam naa nit koo xam ne mi ngi fii Lac Rose daa feer ba mënta jug ma dem ne ko mais yow ci lan nga nekkoon ba lii parce que da doon wax dama bëgg nga defal ma ñaan ci nangam ak nangam ba ma demee man maa ko defal fii li si xaar ma xam ne kii du wér nii lay dee mu ne moom daan dem réewu sàngam daan wax ne moom dafa yore ay jirim ay baayo ak ay taalibe ñu di ko jox alal mu koy def ci boppam ak njabootam jamono bii may wax ak yow lu dul këram gu rafet amu ko yorul fukki dërëm kooku Youssou Ndour ko gën demin parce que def na lu mu gàtt investissement am jël ay centaine d'emploi def ko ci ay kiwam kooku jàmbaara leneen li ci ginnaaw nag yàlla rek moom moo xam waaye nitu diine yi ñu xam nañ waxtaan ak ñii yore seen melokaan bi ñu génn ci lii te ñu taxaw leen li leen naqadi ñu réglé ko au lieu toroxal jigéen mu jeex fi tàkk jigéen day dem ba bu amee jëkkër sax nga dal ci kawam ki ko takk comme rumeur bu xew fan yi rek booy bu am 24 ans takk ay 54 ans yooyu noonu yëpp moo gënoon muy wër di taxawaaloo ko mooy ko yow kenn xamul booy bi toll na fu muy mooy ku jigéen ki toll na ci takkante nañ sëy nañ leen jàppale ñaanal leen bu nekkee xale bu góor bi nag ay mbokkam accompagné nañ ko ci buñ ko ci accompagné wul nag nit mbokkam man de bu ma demoon bay jëlaat soxna fi mu toll nii mag laay takk 40 ans jëm kaw kon moom nag moo xam ban vis la ko yàlla séddale mu kii ci nañuy rafetal tey positif ci yu mel noonu mais waa Jamra nañu bàyyi féministes yi te jéem leen a convaincre ci ñu dal defandoo conférence de presse ñaxtu te bàyyi summeeku bu ñuy summeeku parce que jigéen ñi kat li ñuy daj ci àdduna bi metti na rawatina fii ci Sénégal man am na lu ma ci xam dëkk nga koo xam ne jëkkëram day bëgg dundee nu ko neex du joxe dépense du ko solal du ko woddal dara matul te nit nag faaw nga bàyyi xel ki la yàlla booleel parce que dafa am lu ñuy wax wan naka sasu jigéen boo ko takkee yii ci yow la wax watu maanaam ci wàllu sëy nga mën ko satisfaire nafaqa muy dépense yu bari respecté tuñ ko ki soit koddaay maanaam li muy sol sukkunaa ak dëkkuwaay ak can gi
yooyu nag bu xasee am dóor bokkul, saaga bokkul, leneen bokkul. kon nag nañ leen woo ñoom féministes yi ñàkk ñu njiit ne leen di ngeen def génn leen ci bu ko defee ngeen sol seen yére bind seen pancarte dox ci mbedd yi ñaxtu di leen métti état dina leen dégg dina si jël ay mesures teg ci daan góor ñuy fitnaal jigéen. violence faite aux femmes am na mais violence faite aux hommes am na, trahison am na ci góor am na ci jigéen. noonu rek lay àdduna di doxee ba ak keroog bis penc bi yàlla na yàlla suturaal góor ñi suturaal jigéen ñi ba ñu mën di ànd, parce que yàlla dafa wax ne inaa xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu mais inna akramakum inda allahi atqaakum. duma bind ñaari genn wàll, benn moitié bi ñu koy wax góor, beneen moitié bi ñu koy wax jigéen. pour complémentaire bi mën a am nag da ngeen di booloo nekk benn, ngeen di communiquer di échanger di jàppalante. wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. bu ko defee jigéen nekk ndey te ndey ju nekk maanaam soxna nekk ndey te ndey ju nekk di nga yërëm doom, jëkkër ji nekk baay ju nekk di nga yërëm doom. bu ko defee xuloo du am, xeex du am, wala du exagéré bay dem ci mbedd mi. sa question bi ñu tëjee muy Lat Diop. Lat Diop mi nga xam ne yoon daal dina koy jàpp te caay fiir na ko gannaaw. mu mel ni waa APR dañ ko seetaan moom tamit dafa mel ni moo tooñ boppam. te ba mu fi nekkee di génn di saaga di xuloo tey moom lañ njëkk a jàpp tey loolu oustaz loo ñu siy leeral. waaw fal adabun adab yaada saalik fa innahu baabun li kulli saalik. gis nga nit ki Lat Diop xam nga bi ñuy dajee fële sa kii waxoon naa la ci moom. waaw waxoon naa la donc loolu noonu yëpp yegg si na tey, loolu yëpp yegg si na tey sama jigéen bi ma lay wax noonu ne la kenn du ko tudd tout le temps dañuy déggante mooy wax pourquoi pas nga may bàyyi xel comme nii. ma ne ko benn acte parce que amuloo ma benn njëriñ, benn acte kese. gis nga nit booy jàppante nit da ngay jàpp ñoo xamante ni da lay wóor na lii relation bu éternelle la, ñuy sonn ci yow lañu. gis nga ñii xam nga ñu naan waa APR dañ ko seetaan nañ xaar ba mu war fa am ay 1 an jëm kaw ñëpp a koy fàtte, ñëpp a koy fàtte. kon boo wutee dara ba am ko xamal noo koy yoree pour ëllëg boo ko ñàkkee, booy wutit xamal noo koy wutee pour ëllëg boo ko amee. Lat Diop nag bon ñu ngi koy ñeewante moom itam di ko ñaan parce que xam nga ñun ñi nga xam ne ay tey nitu àll lañu ku ñu tëjoon dina metti mais dina tànne tuuti, mais koo xam ne li mu xam mooy ay ascenseur ay clim ak ay oto yu ñu climatisé kooku nga xëy ko tëj ci kaso dafay gën a metti. ñu ngi ñaan yàlla woyefal. fan yee maa ngi doon dégg benn rumeur mais après déggaat naa ñu ne amul, ne remboursé woon na 3 milliards à la fin ma dégg ne ay avocat am génn nañ ñeneen loolu amul. su nekkee li ngay waxal moom la su mënee delloo na delloo. gis nga liberté loo ko jëndee jar na ko, wér-gu-yaram loo ko jëndee jar na ko. bon lépp asib nu nag xatun di tafkiri jannatuhu waaw walil xakimi bihi rafdul alaqaati waaw wal xakimu bihi rafdul alaqaati. waaye dignité war na jar lu nekk, dundee lu lew war na jar lu nekk. tey gis nga ak njubati dafa noppalewul, dinañu la xamal dinañu la waxal. tey sama mbokk boobu Moustapha Dramé mu ngi ci kaso bi nii démb la ma nit wooyee bitim réew di ma laaj ay affaire ma ne ko xaw ma ci dara. gis nga ñi doon jël comme site yeeg yëpp waroon nañoo mën di kii ne suñu waa ji kay ñu ngi koy ñaanal mu génn wala, mais da ngay dem ba dañ lay fàtte. nitu démb moo war a mel noonu. man de li ma boo gisee kenn fréquenté ko man mun naa ne affaire média yooyu kenn yaa ma ciy fréquenté. sëriñu tariyaax maanaam ab ñaankat koo xam ne ñaan kese lay liggéey du ma fréquenté mukk. bu nekkee da ngay jàng nag maag yow ñoo bokk ndey ak baay, parce que yooyu il est temps ñu saxal ko jéem di ci waxtaan di ci kiwante. nit da ngay am métier, nit da ngay liggéey, nit da ngay jaamu yàlla. boo nekkee yow yàlla may na la xam-xam nga jëflante ko ci nit te bañ ko wutal njëg te bañ a dogu ci dara. suñu baaxar daan wax ne ñaan bu ci dogu te bu ko wutal njëg, mais léegi li xew mooy di ci dogu daal def nangam par force temps nga may fay. yow doo liggéey sañse toog jàpp sa njàmbur. mais bi ngeen di ñëw fii yéen a ma fekk maa ngi jógee ko ci sama tool bi ñëw nekk fii sama tool la su ma jógee ko maa ngi ci darse bi mbaa ci internat bi wala ci daara ji mbaa école bi. nit da ngay def dara. ñoom ñu nekk ci kaso bi yëpp ñu ngi ñaan yàlla may leen ñu génn carrément. man sama waajur imam Dramé bii nekk Pastef te dëkk Kër Massar fii nekkoon 2S tudd na ma benn nit boo xam ne nee na wàllu ñaan fere na ci lu mat ay milliards nan ko Sonko moo la dara du Sonko ak njubadi Sénégalais yëpp nga amanteel affaire jubal rek parce que léegi jeex na, parce que ñun ñëpp xaajal nañu àdduna. nga di fàggu ay mbir sàcc ko ba pare nag balaa ngay dee yàlla def la nga am AVC mu teg lay nattu métit nga dem bàmmeel mu lay mbugal te sama papa nee na bàmmeel ñett yi la fay nit di soxla: bàmmeel bu yaatu bu leer bu set, wala xisaaba wala lawmun wala xadaban wala xobaat yaa baaxu wala xumula wala xisin wala xasan wala maxaafaat yaa baaxu wala xalaaka wala maxtum wala wajur wala fatixaatu. sama papa nag nee na kuy fen
kuy jëw kuy lekk riba ak yu mel noonu kenn mënu la wax ne nag su sëriñ lu mu rëy rëy mënu la garanti bàmmeel bu yaatu bu sedd mbaa bu leer kon yàlla nañu yàlla defal sutura may ñu mujj gu rafet nag tàggatal ñu suñu kàttan gi ñu di ci liggéey te di ko jaamu ba bu ñuy dem bàmmeel di fier ci suñu bopp alhamdulillahi rabbil alamin oustaz beneen bi de balaa may tëj dama la koy ñaan Ablaye Sylla mi nga xam ne tey moo ngi soog a bokk si premier législature bi yàlla def ko mu am benn député mu nekk moom mu dugg assemblée oustaz Ablaye Sylla dégg ni ko si li mu campagne ak gaay koppar gu mu indi Sénégal oustaz tey ban jàng nga ñu mën a defee si politique Ablaye Sylla ak comportement bi mu indi Sénégal ak dégagement bi muy dégagé. waaw moom bokkoon na si ñu ma lay wax waxtaan nañ ci ay yoon ci sababu Modou Maroon bi ma lay wax moo dëkk zone bee ñëwoon fii fekk ma fi man duma nit kuy wut audience duma nit kuy wut numéro nit duma nit koo xam ne damay wax ak ñooñu mais su ma amoon kattan dinaa ko tëralal yoon woo xamante ni balaa ñu naan lii dina nekk lu mu bëgg a nekk fii parce que moom nit boobu la maanaam unaasul marbuja la bi siqatil marjaniya mais moom du ko xam parce que loolu néew na nit am ko te xamoo ko bu dee ci nit yàlla yi ni nga koy xamee ba joxoñ ko ne waajaa ngi ni bu dee ci nitu àdduna yi mu ngi ci moom bu dee ci nitu àdduna yi mu ngi ci moom mar boo jeetul burxaan loolu nag na dem ci ñi nga xam ne ay nitu xaqiqa lañu nitu baatin lañu bi ko ñaareel mooy moom ak ndaw soosa te mu bàyyi ka ma ko waxoon donc yii nii man moom laa koy wax maa ngi am yaakaar ci moom li ci moom yàlla na ko xam exploité ko yàlla dina ko dimbali dina ko yokkal lépp ay réalisation man maa ngi koy dégg parce que dégg naa ci sa mbokk boobu nga fi dalaloon bés mu ne yëngu na ci 92 daara waaw jàppale leen 92 moo jàpp Muhammad loolu rek am na lu mu signifié lu mu mën ci daara na ko def lu mu mën ci nitu daara na ko def te ñaan yàlla mu musal ko ci lépp luy ndogu àdduna su boobaa nag dina nekk lu mu bëgg a nekk ci kaw suuf parce que am na capacité yi am na potentiel yi am na volonté bi te gis nga nit boo amul volonté rek yàlla gedd na la am na détermination bi te jàpp naa ne xam-xam baa ngi ba pare ndaw la waaw ba pare ndaw la sinon li ci des rek mooy ñaan yàlla mu musal ko muccal ko Sénégal ndaw mucc fi yombul mais li nekk ci moom bu ko xamee dina am du'aa'iyatul marjaan te loolu nag nit mënu ko nit bu ko am dund ba dee nekkoo président wala nekkoo ci ndombo tànk yu gën a rëy ci réew yi rek dafa fekk li nga am xamoo ko waaw bu ko defee ñu ñaanal ko yàlla rek mu mottali mission ak yéeneem bu ko defee man bëgg naa ko ndax mi ngi jàppale ay daara musuma jàppale xamuñu ko xaw ma ko te yaakaaruma ñu mës a xamante parce que bokkuñu yoon bokkuñu jëmukaay bon su ma waxee nit ku jëm ci moom yow la ak Modou Maroon te lii ma wax fii loolu laay wax ci moom am na cër ci réew mi yàlla bu mu am benn ndok-ndok bu koy tere atteindre objectif boobu li ci des nag mooy yàlla sàmm ko ba mu yeggali aussi tamit bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz yan kàddu ngay tëjee. waaw di leen jaajëfal di leen ziar bu baax di leen bëggee mooy waa Sénégal 7 yëpp Sunugal 24 yëpp Sunugal 24 waaw di ñaan yàlla site bi yàlla def ko comme ni mu def wa rafa'naahu makaanan aliyya waaw comme ni mu waxee wa ja'ala kalimatu alladina kafaru sufla waaye wa kalimatullahi hiya ulya yàlla na ko yàlla def kalimam mu nekk bientôt yàlla def ko sax mu nekk télévision pourquoi pas yéen tamit yàlla yokku seen ay affaire fi ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa lu ngeen bëgg a def ngeen def ko fa bërëb bii de sama Abdul Majid daf fi ñëwoon wax ni xëy na melagul nen mais ku fi ñëw du yem ak ku fi ñëwul waaw te ñëw yegg si fi nag lu jafe la parce que bëri na nit yu may jox rendez-vous fii duñ fi yegg si parce que seen li leen fi indi moo nar ta faju bu ko defee itam ñu nit yàlla suturaal ñu bërëb bi mooy daara Mariama Sakho boobu lañ ko far yéene mooy kii ngeen di gis ni kon mooy sama maam moom lañ ma may moo ma yar ba 2004 mu dee bàyyi ma fi boobu léegi nag turam moom du fay moom itam bu doon dañuy jël garantie ci kenn moom dañ ko ciy jël bàmmeelam dana yaatu dana leer dana sedd ñuy ñaan yàlla yokku leeram tax ñu ci barkeem di ñaan aussi sama papa Ousmane yàlla gën a yokku leeram yàlla tax ñu ci barkeem incha allahu taala li mu fi bàyyi ci njabootam yi ñu si ay doomu baay di ñaan yàlla ay yeneen jotaay yu gën a am solo parce que jotaay bi yàgg nañ ko kii waaye gis nga rek ak man ak samay activité yàlla tey la ko soog a dogal yàlla nay njariñ kese yàlla nay yokku dëkk Xasanul Basri daan wax naa man istawaa yawmuhu fa huwa naaqisun ku sa démb ak sa tay yam nee na yow da ngaa wàññeeku yéen nag bisu tey balaa muy del si yàlla ngeen yokk te yàlla dana ko def incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu